tey cool na de. yow xam nga ni su ma yoree dëgg kër gi dama fiy def ba mu mat. loolu mooy géej gi am na ndox. yow loolu leer na la. waa bee barki démb la nga ma defal ci ay ganaar. man damaa jooy ginaar la yow la xaaral ji def jinjeer. cëm ñëw nga sama jinjeer laa dëbb kook sama kaan ak sama poobar gu bari. yaa ëppal fajar laa ko marina jëmale guddi. moo tax ñett barki démb ba léegi sama fii. mi ngi lay jam. mi ngi may jam dëddu dañ. li ci saf man rek ko xam. jàpp na sa put bi. waa alors luy dil bi tey. bee nag tey moom dañuy waxante dëgg rek. waaw tey ngéwél dafa tag. yow looy wax nii. ngéwél tagati na ci naa nga ne dëpp. yow loo yor. téeméer laa yoroon te moom laa jëndee seddoo pour di ci lijjanti te ku ma woo duma jël. ci li dëppe la de ñetti fan a ngi nii nag dara lu baax mënul am ci kër gi. xaw ma nag tey lu ma koy lijjantee dërëm yoruma ko maa ngi nii. xaar wuy ma fàtte naa laa wax keroog damay dem tournage ko ñu am ma romb dajeeg sama pa Jondo bi sama pa Camon Town bi ma la fi doon tegal yaa ngi fàttaliku naa la sama pa bi ne Italie. wax nga dëgg tey jëm Dubaay ak fu ne. ñëw na nag damaa dajeeg moom mu wàcce ñetti conteneur. billaahi ma romb ko di dem rek. maay pa jox ma 100 000 francs ne ma paas ci. te dama ko romb muy wàcce conteneur am ma yuuxu. waaw ñu mel noonu fi la nekk joor. xaaral ma woo ko pa Almaami Mbay la xaaral ma woo ko léegi. moom ngay woo. xaaral ma woo ko. xëy na mu génnee ñu ci ñëw may ñu as tuut sax. waaye père Almaami père alu na ma naa la. est-ce xam nga lool. ci loo ne. maa ngi nii gërëm yàlla rek père nam la. waa tey nag dama am benn affaire bu exceptionnel pour yow tey dama am affaire boo xamante ne ni yow rek laa ko yéene. waaw sama benn jigéen boo xamante ne ni yu baax lay def sama benn jigéen boo xamante ne ni li muy def ay jooy rek la ma bëgg nga ñëw ci moom mu xola mu defaral la ndogu bu amul fenn xam naa loolu déedéet léegi xamal na ngay def xam ne laaj ma nooy def xam nga ko ñu nag bi West Foire taxawal ci nag bi étage bi mu jàkkaar lool per duggal maa ngi deuxième étage yow rek laay xaar. fii ci biir kër gi. oui. ndax yàlla bu ñëwee nga jox ko mari rek fii toj. yow nag kaa ma expliqué. waxal ak man doo ngaaka. affaire bandi def affaire dilu bandi la. xoolal doo sama gel doo sama dara bu ñëwee. damaa bëgg nga mbaraanal ma paa bi. man ngay may paa bi. yow dara lii dil la. jaralu ma la ko. ok. daf ko say baax. ma def koy affaire kii ko. daf koy baax. su ma ko defee yu baax maa doo mer. da ngay am foo yam. baax na xam nga yaa ma gën a xam. jeex na. am na xam nga rek yaa ma gën a xam. kooku. waay ndaw Samba. waaye père waay. waa père ci loo ne. ay léegi la laa père dañuy dàq ko dama lay siyaare bu wér. yaa ngi am jàmm. maa ngi lay bëggee. bisimilah papa kii Dior la tudd. mbaa yaa ngi am jàmm. yàlla bu baax. xale baa ngi Dior a ngi. Marie. xaritam la. papa toog bisimilah du njaago sax dañoo dagg tur ba. ndeysaan. papa Dior a ngi. papa mbaa yaa ngi am jàmm. kii de moom xanaa moo def la jógee yàggul. kii. papa xam nga duma génn naaj bi duma laal torop moo tax. sori ak orange ma sax de. naaj bi duma laal torop de ci kër gi rek lay toog. ay la. waa père yow doxee xaw nga doxee tuuti naaj. maa la ko wax. ñu ngi jégalu. papa mbaa tàngoo trop. du ma mën a tàng nag. léegi da la fii de xam nga yéen de ni ngeen di dàqee ko. papa sa xob baax na de. man nag noonu laay def man moom tissu moom du ma ci ba dara. lépp laa ñaw noonu benn yoon rek. doy na de sa tissu mat na de. ay almaa bi ko de. papa su ma la bon dee de. yow dama lay def ni bal teg. kon. oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va na ngeen oui def. ça va bien merci. Dior. na ngeen def. ça va mami ça va. naka waa kër gi. ça va. jaaf meer naka moom. waa. kii du almaami. almaami. du moom. man damay bëgg a jom kon ne nduroo am na. almaami. damaa ngeen. kii du almaami. maa ngi ñëw. waaye tamit coupé nag maa ngi ñëw damaa nekk ci situation coupé rek. Dior léegi sa moromu bàyyi la dese. xaritu Moodu la de. yow bàyyil ma kii fukki dërëm mburu juróom dërëm tomb bi bàyyil ma ko manquant bi bandi bu salte bi almaami. mami xam nga ko de. yow xam nga woon. almaami kañ nga jóge Italie kañ nga toog fii. almaami. gis nga yow baadoola bu mag nga. yow xanaa xamoo séyatuma ak ba nag. lu sama yoon xanaa loolu tay la léegi la. waa léegi man séyatuma ak ba nag.
xanaa loolu léegi la. seetuma ak Banel sa moromu doom yi la dese. waaw man seetuma ko man divorcé naa ak Banel bu yàgg. li de ngeen di def bàyyi seen jabar yi ci kër gi ñu toog di muñ bàyyi leen ak conteneeru doom toog fii di doxaan sa moromu doom ji waaye kenn du kii moom bàyyam dina yëg lépp joor yaa ñàkk fu la yaa ñàkk fayda. ay tata mami. yow bu ma ne tata mami nga buux kër gi yëpp di ma ne tata mami lan la may ma jàmm man nag maa ngi yegg sama kër lii yëpp sa ndey dina ko yëg yow nag ku ñàkk fayda nga yow kilifa bu toll na yow. tata mami. gis nga yow sa mère bi ngaaka la. da ngaa bëgg toog place Banel rek waaye jërëjëf. xam nga la moom mère yow mère bi da nga ko war a yem. gis nga man yow amoo organisation dara. mère bi ngaaka la dinaa lijjanti lii yëpp. ngaaka bala dara métti. waaye ban mère mooy ngaaka ban mère yow mii ay ngaaka bu bon bi. mais père yow ndekete yow mënoo gérer affaire yi. nu ma koy gérer yow yaa ko mënut a gérer. man kii na tas sama kër. man toog léegi mu jot. docteur ko mu nañu kii rek am na yoo xamante ne nii jarul ñu ciy wax. man dinaa toog fii di ko ndogoo ak yéen sama kër ngay tas ki nga xamante ne seytaane la. kii de